أستاذ ñu ngi lay nuyu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu lay fay yow nga xamni yaay nafisatu. Ñu lay jox sen waccu way fi ci nga xamni moy kër gi. Di nuyu ñi nga xamni ñoo ñi sétan fi ci birmi.com. Oustaz, tay dañ la sét ci won pour waxtaan ak yow ci xew xewu jamono yi. Sétlu nañ né temps yi ray yi bari na ci Sénégal. Ñu ñëwon laaj la lan la l'islam wax ci ku ray nit. Waaw, assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyuwaat nit ñi benen yoon. Loolu nga xam ni moom mooy ray nit, l'islam moom wax na ci li nga xam ni moom mooy li koy saafara te moom mooy li gën a am solo. Te ray nit googu sax tàmbaleegut ci li nga xam ni moom mooy fii la tàmbale, lu nekkul lu fii la tàmbale, waaye jamono ji nga xam ni moom mooy suñu maam aadama, ñi nga xam ne ñooy ñaari doomam ya, ñoom foofu la tàmbale woon ci kenn ki iñaanee moromam ba ray ko, ndax fal gi yàlla fal mu war a wutu ki nga xam ni moom mooy bàyyam di aadam. Iñaan googu moo tax li nga xam ni mooy ray nit foofu tàmbalee. Ba yàlla ni sax kooku nga xam ni moo njëkk a ray nit, képp ku rayaat nit ci gannaawam, ray nit googu noonu dina am bàkkaar, te bàkkaar googu it dina ko jël tegaat ko ki nga xam ni moo sos ray nit. Waaye li nga xam ni moom la l'islam wax ci ray nit moom rek moo nekk suratu nisaa yi, li yàlla wax ci képp koo xam ne ray nit def na ko te tey ko, kooku day li nga xam ni moom mooy fayam ëllëg ca yowmal qiyam mooy safara rek mooy fayam. Te yàlla mer na ci moom te rëbb na ko it, te képp ko yàlla rëbb safara mooy doon sa kër. Loolu mooy li nga xam ni moom la l'islam wax ci li ray nit. Waa nay ne nga ne ku ray nit safara ëllëg mooy sa kër, waaye comme que nit ki génnagul àdduna ray na nit ki, léegi l'islam lan lañ war a def kooku noonu nga xam ne ray na nit te mi ngi dund ba léegi. Waaw, kooku nga xam ni ray na nit te mi ngi dund ba léegi, l'islam moom dafa organiser teg ay chartam, teg ay limite yi nga xam ni, teg ay yoon yi nga xam ni ci lañ war a jaar, te mooy sharia muhammadia. Bu dee sharia muhammadia moom li nga xam ni moom lañ ko war a def moom mooy, te ñëpp dëppoo ci loolu, mooy dañ ko war a ray. Loolu daal mooy li nga xam ni ci lañ dëppoo dañ ko war a ray. Loolu la ci l'islam wax. Waa, mbirum ray boobu nga tudd moom lañ naan peine de mort. Peine de mort jotoon na am ci Sénégal, waaye 2003 le président Abdoulaye Wade décidé woon ne ñu voté loi boo xam ne da koy interdire. Léegi ñu abolir ko, rayum nit amatul Sénégal. Léegi ñu seetlu ne temps yi comme que ray mi bari na, population bi di waxaat ne est ce que duñu indi loolu pour mën a saafaraal lii parce que ray yi bari na. Léegi loolu loo ci xalaat? Waaw, li ma ci xalaat rek mooy li nga xam ne moom la yàlla tëral, lépp képp koo xam ni rek dépassé na ko di nga gis li nga xam ne moom mooy conséquences yi, di nga gis li nga xam ne moo la ciy dal. Ndax yonentu yàlla Mouhamad salaa salaam waxoon na ko ci xadisam bi, alaa wa inna li kulli malakin xima alaa wa inna ximallahi maxaarimuhu. Mu ne xanaa du bépp buur rek am na ay rëdd yi mu rëdd ni bu leen ko kenn dépassé, ay frontières. Te li nga xam ni moom mooy frontière yàlla yi mooy li nga xam ni moom la interdire ne bu leen ko def, bu leen dépassé frontière yi. Te bi ñu demee ba xam ni nag dépassé nañu frontière yooyu, xam ni kat boo demee ba xamadoo foo jëm dellu fa nga jege woon moo ñu commencé dal. Te kon loolu dal nañu, moo tax ñu xalaat la yàlla waxoon ndax ni dinañu saafaraal. Te yàlla wax na ci alxuraan ni fa man lam yaxkum bima anzalallahu olaaki humul fasiqun olaaki humul xaasirun olaaki humul kaafirun. Képp koo xam ne ate woowut ci li yàlla teg, kooku day weddi na. Beneen mu ne kooku day kàccoor la, beneen mu ne kooku day moom ci ñi nga xam ne ñoo perte seen bopp ëllëg yoom xeyam ci lay bokk. Kon li nga xam ni moom mooy peine de mort boobu buñu ko tegaatee, yaakaar naa ne kat moom mooy lii gën te moom mooy li yàlla digle. Te képp ku def lu yàlla digle diñ ci gis ab njariñ, waaye képp ko bàyyi diñ ci gis ab lor. Loolu daal laa ci doon joxe comme explication. Waaw, oustaz, tamit ñu xam tamit ne ñu bëgg a xam ndax waa ji rey nit, léegi bu ñu appliqué peine de mort ñu rey ko, ndax bàkkaar googu da koy wàcc wala? Waaw, ci loolu nga wax noonu mooy ba xam bàkkaar bi da koy wàcc, kooku def loolu mun nañ sëkkandiku ci benn atte boo xam ni
yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam até won nako ci jamonom ci kenn ko xamni defon na ab bakar bo xamni ray daf ko waron buñ démé ba def ko até bobu ba nga xamni war nañ ko sang julé ko yonent sallallahu alayhi wasallam moko taxaw ñu julé ko ba nga xamni dem na bay taxaw ngir julé ko rek ki nga xamni mom moy Omar ibn al-Khattab ne yo yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax yow na nga bëgg julé ko xamni a bakar la déwalé muniko yow Omar muniko naam muniko gis nga ki tubam bi ñew fi bañu ray ko nga xamni moy li yalla teural ñu war ko ray mu ñew bañu ray ko ci loolu tubam bobu mu tub buñ ko sédélé wa makk doy na leen pour ñu dugg aljana kon mën nañu wax ni kok nga xamni mom dañ ko waron ray ci gi ray gi mu ray nit ñu ray ko ba paré julé ko tubam bobu kafara lepp li nga xamanteni mom moy limu defon te moy reyni gogo kon dal lol moy li nga xamni mom lañ ci don jox ci question bobu ngeen ñu jox ci peine de mort bi wa buñu égalé oustaz ñu bëgg xam reey bari xew ci jamono gi at ñaawteef yi nga xamne bari na lan nga xalaat ne moko indi lan mo wara nekk cause wa li nga xamni mom moko indi mom moy li nga xamni moy ñak yaru bakkan ak ñak manam am jikko yi nga xamni moy jikko yi nit ndax yalla bu mu ñu namé wacc ci kaw suuf né inni ja'alul fi ardi khalifa ñu man yalla may def ci kaw suuf ki nga xamni mom moy auto nga xamni mom mo fay représenter ñoo woné mat ci kaw suuf malaika yi dañoo wax suñu borom ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun nga xamni yalla bu mu waxe lol malaika yi damay wacce ci kaw suuf kuma fi wutu malaika yi ne ko yow suñu borom ndax na ngay wacce ci ñi nga xamni nang leen di wacce ci kaw suuf ñu nekk di xex ak xulu di rayante di tour dret te ñun ñu ngi nekk fi di la jaamu di la tuddu yalla ni man xamna lo xamni xamu leen ko xamone ni mom yalla dina am ño xamni dinañu wacc di tour dret ndax lolou bindon nako ci eusel ci la jitu waye xamna yit ni dina am ño xam dinu wacce lu bax lañ fi def kon ñi nga xamni ñom ño xam ak ñom ño yaru ak ño xam yoon yi nga xamni ñe lañu yare ñom ño wara gëna wacc ci terrain bi ngir wax nit ñi te yalla tax ngir gën leena xëc ci yoonu yalla tek leen sol ñom leeru yalla yar seen bakkan def sen xol yi li nga xamni mom moy jiko yi rafet yi gis na ne lol dal buñ ko defé li nga xamanteni mom moy ray nit ak yenen ñaawteef yu bari dina wañéku lolou moy li nga xamni mom moy li nga xamni moy safara mbir yoy lol dal la ci doon joxe comme explication ñing leen di déglu ci leneen bu féké am ngeen benen laaj wa oustaz ñu jéxalé rek yaangi wax safara yi tuddu nga ci ne pour nitu diine yi wacc gëna expliquer nit ñi lan mo wara nekk seen doxalin lan lañ wara def ngir yenn ni ñu moytu ko yenn ñaawte fi legi tay lan ngay wax wajuri waaw limay wax wajuri moy ngir ñu gëna yobbu seen doomi rek ci bërepp yi nga xam ni dañ fay jàngalé xam xam ci bërepp yi nga xam ni dañ fay duyo leeru yalla ci conseiller seen doomi ngir ñu gëna fonk seen borom ngir ñu gëna fonk seen borom ndax bari wut legi ngay gis wayjur bo xamni na nan del jaam yalla li ëpp moy fexel ba tekki fexel ba am xaaliss fexel ba tabax kër yoy bokay wax nit ki te yitulo yalla ci mom nu mu amé xaaliss bi rek mom baxna parce que li wara jitu ci mom jitu wut ci mom su fekkon nak li waron jitu ci mom te moy xam xam ak leeru yalla ak bëgg yalla bëgg yene sallallahu alayhi wasallam su fekkon lolo jitu ci mom dina xam naka lay defé ba am xaaliss bi te bu amé xaaliss bi dina xam naka lay duggal te dina am manam personnalité bo xamni do ko gis mukk muy def lu ñaaw yoyu dal la xamni wayjuri buñ ko ci yoxé ci li nga xamni moy conseil yi ñu jox seen doom buñ ci yoxé fonkal sa borom fexal ba jaamu yalla fexal ba am xam xam fexal ba bëgg yalla fexal ba mokal alquran fexal ba xam sa diiné yu mel nonu fexal ba yaru diiné yoy nonu buñ ko dé wax seeni doom gis na ni buñ ko magalé dañ magalé yaru l'islam yaru diiné nga xamni yoy nga xamni mom moy
ñaawte fi dina deñ waye parents yi ak muy ñun ndaw yi ñun ñëpp dafa am ño xamne ñoñu jité ñom ñoy suñu ay njaatigé muy gouvernement bi ñoñu lan nga leen di wax waw ñom limu leen di wax rek moy li yenen tibbi waxon sallallahu alayhi wasallam ci ben hadith rek hadith bu gatt mune man ra'a minkum munkaran falyughayyiru bi yadihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi wa zalika adhafu al-iman mune kep ko xamni gis na ci yeen lu bon ku gis ci yeen rek lu bon nako dindi ci loxom kon dindi ci loxo bobu ñi nga xamni ñoy njit ñi ñom ñoo mom lool ndax ñom ñoo yoré pouvoir bi nga xamni ñom ñoy dindi mëna dindi mbir yi par force budé ndjayum sangara bi ci réew mi bari na fi légui bari na fi lool bu féké nguur gi taxaw nañ ci mu baña dugg ci réew mi du fi dugg ray yi bu féké taxaw nañ ci ku ray ñu ray la ah lool dootu fi amati ndax ñom ñoo yor pouvoir lepp luy armé ñom ñoko yor lepp li nga xamni police la ñoko yor gendarmerie ñoko yor lepp lo xamni rek pouvoir ñi rek ñom ñoko yor kon yeen bi denk na len ni bo len gisé lu bon nañ ko dindi sen loxo mu ne fay lan ne sa fa bi qalbi su fekke nak mënoko fay lan sa fa bi lisani su fekke mënoko dindi sa loxo nañ ko dindi ak sa lami koku borom xam xam yi ñoko mom ahlul ilm waye nak benen bi nga xamni mom nañ koy metti lu soxol lolu ñi nga xamni ñoo am ngëm yalla té mënu ñoo jot pouvoir bobu nguur gi amé té mënu ñoo jot xam xam bi nga xamni borom xam xam yi amé nañ ko mais ñoo am nañ am nañ ngëm yalla nañ ko mer merlé yalla merté yalla li nga xamni motax yalla mer lolu dal lay denk nguur gi ci question bi ngeen ma laaj ci nguur gi waye denkat ko li nga xamni ñoy borom xam xam yi denkat ko ñi nga xamni yi buñu borom xam xam mais xam nañ lu bon ak lu baax jaajeufal bu baax ñu ngi lay wax nga tagoto waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen jaajeufal ci li nga xamni mom moy initiative bi ngeen jël ngey gëna sensibiliser ñi nga xamanteni ñom ñoy population bi ci mbir yi nga xamni mom mo xew legi ti ñaawte fi di nuyu ñi nga xamni ñom nga andalon ci liggey bi di nuyu ñi nga xamni ñoo doon top ci émission bi ñi ngi wax ni yow momu tok doon déglu question yi nang ci baye xel ak réponse yi nang ci baye xel lu baax te jëm ko jotali wat jëm ko jëfé di ñaan yalla mu def ci réew mi ak yeneen réew yi jullit yépp mu def ci jamm te ñi nga xamne ñoo reer yalla gindi leen ba ñu nekk ci yoonu njub ñu déwalé njub ñi nekk ci njub yalla reey leen ci njub kon assalamu alaykum wa rahmatullah li ci njub rek ñu xamni yalla la way li ci dëng ñu xamni jamm la day joom kon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginaaw biñu jaajeufale oustaz ibrahima mbouj ñu ngi nuyu suñu mbokku internet yépp te di leen jox rendez-vous ci yeneeni invité ak ci yeneeni xew xewu jamono.